أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأسعد الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen laaye biir ci chronique ramadan yi muy am ak yéen saa su nekk tey incha allah nuy ñëw ci tontu laaj yi nga xam ne dafa aju li ci ëpp ci wàllu asakay mu dum koor. laaj bu njëkk bi kii mu ni ndax asakay mu dum koor mën nañ ko joxe ci xaalis. waaw asakay muddum koor moom mënees na ko génne ci xaalis waaye day fekk nag jamono boobu nga nekk ci ngant wala nga am contrainte pour mën ko génne ci dund comme jamono yi nu nekk xam ne jamono ngant la ku nekk xam na ne tey feebar bii di law di lëmbe àdduna bi ak mesures yi nga xam ne tey jël nañ ko ci tere daje yi ak déplacement yi ak jokkaloo bi loolu moom ngant la boobaa mën nañ ko joxe génne ko ci xaalis pour moytu feebar bi di wàllaate waaye ci temps normal nag jamono boo xam ne benn ngant amul benn contrainte amul boobaa nga génne ko ca la ñuy dunde nag boobaa moom mooy gën. ñaareelu laaj bi kii muy ndax mën nañu joxe asakay muddum koor wala ndax booy joxe asakay muddum koor xayma ba lu muy toll ci xaalis. waaw bu fekkee yaa ngi génne asakay muddum koor ci xaalis da ngay jël xayma asakay muddum koor te xam nga ni tey asakay muddum koor quantité bi mooy 2 kilo ci la ngay dunde 2 kilo ceeb wala 2 kilo dugub bu fekkee kon da nga koy génne ci xaalis di ko xayma da ngay xool tey kilo ceeb ñaata lay jar 2 kilo ceeb ñaata lay jar la muy jar ngay génne loolu mooy équivalence bi bu fekkee tam la ngay dunde tam dugub la nga xool 2 kilo dugub ñu muy jar nga génne ko ci xaalis joxe ko incha allah kon xayma ba ma ngay tolloog 2 kilo valeur u 2 kilo incha allah moom lay tombeel loolu ngay génne incha allah. ñetteelu laaj bi kii mu ni ndax asakay mu dum koor nit ki mën na ko jox tàntaam wala ki nga xam ne mooy sëram yi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw. waaw sib nañu nag di jël sa asakay muddum koor di ko jox nit koo xam ni dundam yow la war wala yow yaa ko jël en charge di ko dundal kon bu fekkee sa tante boobu la wala sa sœur boobu nga xam ni amuñu seen loxo jotul seen ginnaaw te fekk yow laa leen yor di leen dundal jël leen en charge boobaa sib nañu ngay jël sa asakay muddum koor di leen ko jox waaye fekkee nag sa tante la wala sa sœur boo xam ne loxoom jotul ginnaawam te yow jëloo ko en charge du yow yaa koy dundal boobaa mën nga jël sa asakay muddum koor nga jox ko dara nekku ci kon képp koo xam ne yaa koy dundal yaa koy yor jël ko en charge kooku moom waxuloo ko jox asakay muddum koor donte mbokk jege ñaale la waaye ki nga xam ne mbokk jege ñaale la nag loxoom jotul ginnaawam te yow jëluloo ko en charge kooku mën ko génneel asakay kooku moom mën nga jël sa asakay muddum koor nga jox ko dara nekku ci. ñeenteelu laaj bi kii mu ni ndax mën nañu génneel asakay muddum koor ki nga xam ne mi ngi ci biiru yaayam te juddoogul ndaw si dafa ëmb la mu ëmb ndax mën nañ ko génneel asakay muddum koor wala déedéet loolu mu ëmb kenn mënu ko génneel asakay muddum koor nit ki daal balaa nga koy génneel asakay muddum koor day fekk mu judd ba noppi gis nga liir bi bu fekkoon ci bisu korite gi bi nu sëlmalee suba rek ci la judd wala ba nu salaatoo ci la judd boobaa ko faw nu génneel ko asakay muddum koor kon avant ñuy dem ci jullikaay ba bu nu salaatoo ba ñuy dem ci jullikaay ba ci bisu korite gi ku fa judd kooku dañ ko war a génneel asakay muddum koor waaye amaa ki nga xam ne mi ngi ci biiru way juram génnagul juddoogul kooku kenn mënu ko génneel asakay muddum koor
juróomeelu laaj bi kii mu ni dañuy wax damay dégg ngeen di wax ni asakay muddum koor dañ ko war a génne avant ñuy dem ci jullikaay ba pour nu mën a am daraja asakay muddum koor ren nag ak li xew nga xam ni jàkk yu bari dañ leen tëj kenn narul julli ñu bari kon naroonu julli iid julli korite naka la ñuy doxale waaw alhamdulilah asakay muddum koor pour nga am darajaam il faut nga génne ko avant ngay julli ci ren nag comme dañu tëj jàkka yi nag te tëj gi nag ku nekk xam na sabab bi lan la mooy feebar bii nga xam ne tey mi ngi lëmbe àdduna bi boobaa la ngay def mooy da ngay sukkandiku ci waxtu wanu daan démarrer julli nga xam ni waxtu yu bëri jàkk yu bëri kon wala jumaa yu bëri julli iit noo ngi koy taxawal 9h30 jàpp 10h kon yow bu fekkee sa jàkk 10h la daan julli kon avant 10h fexeel génne sa asakay muddum koor ki nga xam ne jàkkaam 9h30 la daan julli fexeel génne sa asakay muddum koor balaa 9h30 pour nga mën am asakay muddum koor pour nga mën am daraja wala ngëneelu asakay muddum koor kon nag comme jàkk yu bëri julli wunu ren kon ku ci bëgg am asakay daraja asakay muddum koor wala ngëneelu asakay muddum koor fexeel nga génne ko avant waxtu wa nga xam ni sa jàkka wala sa juma ci la daan tàmbali julli fekkee sa jàpp que 9h30 la daan julli kon avant 9h30 génneel sa asakay muddum koor bu fekkee sa jàkk 10h la doon julli fexeel avant 10h kon génneel sa asakay muddum koor kon daal ren incha allah comme jàkk yu bare julli wunu ku bëgg tënku yaa ngi tënku ca waxtu wa nga xam ne sa jàkk moom la daan julli pour nga mën a joxe sa asakay muddum koor incha allah juróom-benneelu laaj bi kii mu ni ndax mën nañu joxe asakay muddum koor ndax mën nañ ko joxeel say doom wala say wayjur yi nga xam ne noo nga ca bitim réew kañ mënees na nekk bu fekkee sa doom yooyu wala sa wayjur yooyu fanu nekk wala réew manu nekk amuñu possibilité mën fa génne seen asakay muddum koor boobaa nu génnee leen ko fii ci réew mi dara nekku ci waaye fekkee nag fanu nekk ca bitim réew mën nañ ko génne foofu boobaa nu génne ko foofu moo gën ndax asakay muddum koor fa ngay dunde génnee ko fa foofu moo gën waaye fekkee foofu nu nekk ci réew ma nu nekk amuñu possibilité mën ko fa joxe boobaa seen wayjur yi nekk fii wala seen mbokk yi nekk fii mën nañ leen ko génneel incha allah rabbi dara nekku ci juróom-ñaareelu laaj bi kii mu ni ndax mën nañu julli korite ci kër ak sa njaboot te naka la nga koy defee ci bu boobaa kañ tey li xew ak tëjug jàkka yi ba nga xam ne tey ñu bëri narunu julli ci korite ndax feebar bi am nit ki mën na tey julli iid ci këram ànd ak njabootam loolu mën na nekk kon tey ngant moo am kon tey waajur wu nekk mën nga taxawal sa julli iid ci sa biir kër ak sa njaboot julli ga naka lañ koy defee julli googu sunna la 2 rakkaa la amul noddu amul liqaam da ngay ñëw rek nga taxaw daal di kàbbar premier rakka bi nga def juróom-ñaari allahu akbar nga jàng fatiha jàng saar bu ko defee nga daal di rukkoo siggi indi ñaari sujjóot jógaat taxaw boo jógaatee taxaw nag da ngay def juróomi kàbbar bu ca boole bi nga xam ne moom nga jóge bu ko ci boole ndax boo ko ci boole day nekk juróom-benn kon bu fekkee jóge nga sujjóot jóg taxaw ba taxaw defal juróom rek nga wàññi juróom wala bu fekkee itam da nga ko ci boole boobaa day nekk juróom-benn nga defee ñaareelu rakkaa ba tam nga jàng gannaaw juróomi kàbbar yooyu nga def li nga xam ne mooy saar fatiha tekki saar bu ko defee nga daal di sëlmal 2 rakkaa yaa ngi noonu loolu mooy julli iid kon daal julli iid 2 rakkaa la rakkaa bu njëkk bi defal juróom-ñaari kàbbar nga limaale si kàbbaru armal bi muy juróom-ñaar yëpp ñaareelu rakkaa bi defal juróomi kàbbar nga bañ ci limaale kàbbaru jóg bi bu defee noonu mooy ni nga xam ni moom la ñuy doxalee ci julli iid kon bu ko defee bu 10h jotee wala 9h30
waxtu wa nga daan julli ci sa jàkka yow waajur bi mën nga jiite sa njaboot yépp ngeen julli ñaan yàlla subhanahu wa taala waaye julli googu nag du am xutba ndax xutba gi mbooloo mi moo daan tax defee kon noonu la ñuy nar a doxalee ci jamono ngànt juróom-ñetteel bi kii mu ni kañ la ñuy tàmbali joxe asakay muddum koor asakay muddum koor noo ngi koy tàmbali joxe bu korite gi desee ñaari fan bu desee benn fan wala ñaari fan rek mën nga génne sa asakay muddum koor kon 27e jour rek mën nga tàmbali joxe sa asakay muddum koor waaye nag waxtu wi gën nag te nu taamu ko nag mooy nga bàyyi ba bisu korite gi boo jullee suba ba noppi ba ngay dem ci jullikaay ba avant ngay dem ci jullikaay ba diggante boobu mën nga natt sa asakay muddum koor balaa 10 heures wala balaa 9h30 ci ku nekk waxtu wa nga daan julli nga fexe génne ko jox ko ña nga ko war a jox waaye daal na nekk rek avant heure ba nga daan julli ci jàkka ja avant ngay julli ji rek na nekk waxtu woowu moo gën pour nga mën a am daraja asakay muddum koor juróom-ñeenteelu laaj bi mu ni ndax mën nañu génne asakay muddum koor ci yàpp waaw asakay muddum koor nag moom noo ngi koy génnee ca la ëpp ci la ngay dundee la nga xam ne moom ngay dundee rek base nourriture ba nga xam ne moom ngay lekk bis bu nekk wala ci ëpp ca loolu nga koy génnee kon bu fekkee yow yàpp ngay dundee boobaa nga génne ko ci yàpp moom moo gën bu fekkee tam pepp ngay dundee lu mel ne ceeb li ci ëpp boobaa génne ko ci ceeb bu fekkee dugub ngay dundee ku nekk daal la nga xam ne moom ngay dundee ci sa biir kër ca loolu ko koy génnee boo gisee yonent bi alayhi salaam mu ni sa'an min tamrin aw sa'an min sha'ir da fekk ni kon Makka lan fa daan dundee mooy tàndarma boobu wala pépp woowu nga xam ne moo doon sha'ir moo tax mu ne nañ ko génne ca yooya kon gox bu nekk la nga xam ne moom ngay dundee rek wala kër gu nekk wala nit ku nekk la ngay dundee rek ca loolu nga koy génnee te ki doon dundee meew wala soow ca loolu nga koy génnee ka doon dundee dugub ca dugub nga koy génnee kon lu nekk daal la ngay dundee rek ca loolu nga koy génnee kon nit ku fekkee yàpp lay dundee kon mën na ko génnee ci yàpp woowu nga xam ne moom lay dundee yàlla na yàlla may dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أشهد